asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fatt yi bis bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki. ñaanuk bis bi noo ngi muslu ci yàlla ci bépp fitna bu feeñ ak bu nëbbu. naudu billahi min alfitan ma zahara minha wa ma batan. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na wax ji sunu boroom gën a sopp mooy ji mu tànnal ay malaakaam te mooy subhaana rabbi wa bihamdi subhaana rabbi wa bihamdi subhaana rabbi wa bihamdi. xadis bi alxaakim moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom-benni waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-benn wu toftal ñeent fukki raf ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak ñaar. gee ñaar fukki waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn yu toftal ñeent fukki raf ak juróom. di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal juróom-ñetti simili. yàlla nangul te nangul leen amin